moom la waykat bi di wax ne ba faf seey mel na suukar faf yónneen di moom muy moom ci baatim cey boroomam nee na loolu de mu ngi ko amee ci jamono ji nga xamante ne mu ngi waxanteeg rasulullahi sallallahu taala wa sallam uxaatibuhu wa huwa wasilatun sarmadan wa fil qalbi minni riddaahu sururu Sëñ Bamba nee na uxaatibuhu danaa sax dàq di waxante ak moom wa huwa te moom kay wasilatu mooy sama sëriñ man Cheikh Ahmadou Bamba sarmadan ba faw te li ci gën a neex mooy lan wa fil qalbi minni riddaahu sururu nee na wa fil qalbi nekk na sama biir xol bi min ñi mu bàyyeekoo ca moom min riddaahu ci ay ngërëm moom rasulullahi sururu lépp day mbégte kat bi di wax ne ma jóg kañ waaja daaw way ngën gi yónneen ba yónneen fal ko muy xutbug boroomam li tax way wuy wolof te war di yaaram damaa nar gaa ñi jàngul xam boroomam daal di waxante xej yàlla fal xam nañ maqaamam ca xar baax yaag ca may yaag xam boroomam ca xutb yaag ca xaw see sax fa diiwaan ca xaw si yaag ña daa wéetal boroomam ña xam yàlla ak ña xam yéen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fam jaar boroomam moo tax mu ne waxatab toxoo fil bahri isayriya intaha ilallahi wal muxtaar wa huwa muniiru nee na waxatab toxoo te waxante na ak moom rasulullahi sallallahu taala fil bahri ca biir géej gi nee na isayriya ci jamono ñi nga xamante ne ci laay dox man Cheikh Ahmadou Bamba di windeelu intihaa nee na daytal bi ilallahi mu ngi jëm ci sunu borom subhanahu wa taala wal muxtaar ak kañu tànn ka woowu te moom rasulullahi muniiru mooy aji leeral di ma leeralal sama yoon man Cheikh Ahmadou Bamba xaadim